Mamadou Mouhamed Ndiaye jërë ngeen jëf néew ba ñu sulli woon taal ko ca leew naña seen coow la suuloo gur mbir ya fayegul yëral xët mu njëkk l'Observateur ginnaaw bi justice santé nañu def ci enquête ngir leeral xam ñan ñoo demoon ci armée de sulli néew ba taal ko yéenekaay bi mi ngi ñuy baaxee secret yu mu amee ci enquête ba ñi ñu jàppagum ci mbir mi l'Observateur mi ngi ñuy wax ñan ak ñan la ñi ko sooke journal bi nee nañu toll nañu ci juróom-ñaari nit ki woote woon joxe xibaar bi ba taxoon ñu xam fan la bàmmeel bi nekk yéenekaay mi ngi ñuy waxi ne kookee identifié nañu ko ki ñu ne mooy cerveau bi moom it identifié nañu ko waaye dafa daw enquête bi wane ne ma nga ca Gambie fa lañu ko localisé benn waay la bu bokk ci benn famille religieuse bu mag Tribune nañu ñu yoon tegagum loxo ci mbir mi toll nañu ci fukki nit ak benn ñaari nit yi ñu jàpp na ñooy cerveau bi ñoom dañoo daw kenn ki ma ngi ci réewum Gambie ka ci des ma nga ci réewum Mali Le Quotidien bind nañu demoon ci armée li sulli néew bi taal ko jëppét ñi ngi joxte ne ñoo ko def am na ci ñoom fukki nit ak benn ñuy tegagum loxo source ko ëpp na ko ñi ci jàppagum ñoo ngi toll ci fukki nit ak ñaar nit ñi yeewoo ci réew mi di population bu Sénégal Vox Populi nee nañu toll nañu léegi ci fukki million ak juróom-ñett yu teg fanweeri junni ak ñaar ak ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett 473 habitants ñoo yeewoo ci Sénégal ANSD di agence nationale statistique démographique ñoo ko wax ginnaaw seen recensement gi ñu doon def Les Échos nañu bu njëkk dañ doon wax naan fii ci réew mi jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi waaye 5e recensement général population li mu feeñal mooy góor ñi ñoo ëpp léegi jigéen ñi mu di xibaar ak seetlu boobu Le Quotidien mi ngi koy dëggal ci xëtamu njëkk li mu bind mooy mal dominant teg na ci di ñu wax it ne département bu Mbacké mooy fi ëpp ay nit yu fi yeewoo fii ci Sénégal li Quotidien gis ne révolution démographique moo am la woon ni na situation bi wonneegul journal yu bari ñu xëyandool xëy na di ñu xamal ne mooy situation bu Ousmane Sonko anki dina kay bind ne ak duggaatam ci liste électorale yi njaw ma ngi cee desandeew xambin bras de fer ba mu ngay wéy ba léegi ci diggante Ousmane Sonko ak administration bu Sénégal Sud Quotidien nañu la ca Sénat wax direction générale des élections defu ko parewul ngir jébal Ousmane Sonko fiche de parrainage am yi muy laaj bés bi le jour gis ne coow li bari na gis-gis yi wuute na yëf yi pëccëxoo na cour de justice bu CEDEAO bi daje woon keroog ngir doon wax ci kalaame ya fa avocat yi Ousmane Sonko yi yóbbu woon Les Échos mi ngi ñu nettali na audience ba demee woon keroog talaata ak fa mu mujj watalante amoon na ci diggante kenn ci juge yu CEDEAO ak avocat Ousmane Sonko bi di Juan Branco Les Échos nañu juge bi dem na ba naan Juan Branco ku réew nga te xamadi xamee nañu it ci journal Les Échos ne juróom-benn fan ci weeru novembre ca la ñuy xam dogalu cour de justice bu CEDEAO bi li ko waral mooy ci juge da cee am ab portugais boo xam ni déggul français yi ñu doon làkk ci audience ba moom juge boobee la ñuy wutal ku ko tekki liñ fa doon wax ñu wax ci tournée économique bi premier ministre Amadou Ba di def ci réew mi la Sénégal nañu ma nga woon ca kees ba muy toll ca département bu Mbour diggée na fa ay diggé yu rëy journal la fa nañu waaye maire bu Malicounda di Maguette Sène moom ak gaay mi teeru nañu ko teeru bu rëy la ko yóbbu woon ca Mbour moom premier ministre Amadou Ba yéenekaay bi nee nañu bokk na ci inauguré forage ba ñu def ca Fandane ga ca Malicounda ginnaaw forage bu taaxum ak yu Mbadane Pël atum 2018 keroog talaata fanweeri fan ak benn ci weeru octobre Fandane daloon na ab forage am mu di ab château d'eau bopp maire bu Malicounda bi xamle ne fanweeri million ak juróom yi ñu ko defaree dërëmu kenn demu ci lépp commune bi moo ko financé dolli na ci xamle yeneen juróom fukki million ak juróom yoo xam ne commune bu Malicounda ak Watek ñoo ko bokk financé ngir mu jëm ci redimension réseau adduction d'eau ba journal L'Info mi bind ne Maguette Sène faj na mar wu yàgg wu askanu Fandane mi ngi ñuy waxit ab annonce bu fa premier ministre Amadou Ba def mu di ab programme hydraulique urbain ak rural bu yaatu ngir Mbour doomi Sénégal yi jël gaal gi dem Espagne ñu leen di roñ ju dugalaat ci avion di delloosiwaat ci réew mi yëf ya tàmbali na avion bu njëkk bi Source A nee nañu ñëw na keroog ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru octobre fanweeri migrant ñoo ca wàcc Walf Quotidien nañu moom kay caafa ngi bëgg a xam ndax bu weesoo avion boobee jot a ñëw am na yeneen yu bari yu ca nar a topp rapatriement massif ca la ñu jëm ñu dem ci libération xooli scandalu suuf bi mu xëyee ubbil yéenekaay bi dafa am benn waay bu ñu naan Serigne Gora Seye dafa génn àdduna weeru août atum 2009 bàyyi ginnaawam ab terrain bu toll ci 374 mètres carrés ca Sicap Liberté 2 terrain TF 8301 GR 2022 ñu gis fa benn promoteur bu ñëw di fa tabax ñu laaj ko mu wan leen ab acte de vente buy wane ne ndem si yàlla Serigne Gora Seye moo ko jaay terrain bi acte de vente ba 2021 la ñu ko signé maanaam fukkeet ak ñaar ginnaaw bi Serigne Gora Seye faatoo njaboot gu ne duñ ko dégg def plainte ba dossier ba ma nga parquet notaire yi di Aïssatou Niang ak Binta Rafet Diouf libération nee nañu ñoom it ñoo ngi leen di tudd ci scandale bi ndax dañoo def ab fausse procuration ak passeport bu Serigne Gora Seye wax ca dossier ba ne passeport bi ñoo ngi ko délivré Serigne Gora Seye le 11 juillet 2019 te booba fekk na Serigne Gora Seye faatu ba def ci biir suuf fukki at